asalaamaaleykum waa Polyglot House maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen dalalaat ci kër gi tey dañoo ñëw rek ngir yeggali leçon bi nga xam ne dugaloon nañ ko rek tàmbale woon nañ ko jamono ji passé muy alphabet espagnol bi dugaloon nañ partie 1 bi indi woon nañ ci ay araf leeral leen ko nan lañ koy waxee bu nekkee araf bi kase la ak nan lañ koy waxee bu nekkee ci ay biiri waat ci même lancé boobu la ñuy continuer rek partie 2 bi tamit dinañ ci indi ay araf wax leen nan lañ koy waxee dugal ko ci ay waat tamit nan lañ koy waxee. waaye bu fekkee ne tamit abonné woo woon ci chaîne bi bu fekkee ne bëgg nga leçon yi nga xam ne ñoo ciy topp parce que noonu lañ koy toppee dina am yeneen yu thèmes yu am solo yoo xam ne tamit dinañ ko ci développer pour ñi nga xam ne bëgg nañ jàng espagnol nga buñ dugalee leçon yi nga mën ko jot dañ lay ñaan nga abonné bës cloche bi bu ko defee leçon buñ dugalati rek day ñëw ci yow directement comme ça nga bañ a am dara di la rëcc. xee bu nekkee ne moom ci alphabet bi la moom lettre kase la aw araf kase la bu boobaa xee ngay wax waaye da ngay gis ne buñ ko dugalee ci biir baat day daal di soppeeku comme buñ ne pagar gë ngay dégg da nga naan gë pagar mooy fay pagame mi dinero fay ma sama xaalis pagar gë pagar bien vrai que xee lañ wax waaye gë lay sonné. am nañ tamit gracias mooy jërëjëf jërëjëf waaye fii bi ci topp tey bu ma nee gentil am na ñu ne peut-être wala moo tax nekkul gë xee bi ñaari façon la am bu ne comme pagar nga xam ne gë la waaye bu fekkee ne baat bi maanaam araf bi topp ci moom e la wala i bu boobaa xee ngay wax gentil comme nii gentil dañoo am ge gentil xam nga gentil moo tax xee bi ñaari façon nga ko mën a waxee bu dee ci ay biir araf la nekk ñu bàyyi ci xel bu baax waaye fenn dong lay changer bu nekkee ne xee la e topp ci wala i topp ci comme exemple bi gentil xam nga gentil am nañ tamit gentil mooy ku baax ku am yërmande ku baax xam nga eres muy gentil dangaa baax. gusano mooy aw sax gusano aw sax dañuy dellu ci waat ci son gë pagar gracias gusano gentil xam nga acce xam nga acce noonu lay nekkee bu dee nan lañ koy waxee bu dee ci alphabet bi la nekk acce ngay wax acce waaye tey boo ko dugalee ci baat doo ko wax day mel ne bokkul ci baat bi comme tey bu ma nee la ooy acce lañ koy commencer bind bi waaye doo ko wax doo ne xooy par exemple da nga naan ooy maanaam tay hermano rakk bu góor hermano ahora da nga naan ahora doo ne ahora de ahora léegi nii maanaam fiñ nekk ni jamono jii nii ahora hablar mooy wax hablar kon ñu bàyyi ci xel bu baax acce ngay wax bu dee ci alphabet bi la waaye tey bu nekkee ci biiru araf bu nekkee ci biiru waat doo ko wax day mel ne lu ñuy koy waxee lu ñuy éliminer dañ koy mel ne bokkul ci mbind mi comme hoy hermano ahora hablar kon mooy acce. xota baat bi mooy araf bi mooy xota ñu wax ci français J loolu lañ ko xamee J xota waaye bu dee ci biir baat day changer day mel ne ku naan jardin par exemple jardin liñ naan jardin par exemple ci français jardin wala tur wuñ naan Juan man maa ngi bëgg a coroxaan sax Juan day mel ne da ngay am tuuti vibration ci sa put gi dana Juan
mel na ku xuuxalaate. Juan ejemplo xam naa ne ñi nekk Espagne par exemple di nga dégg bu ñuy wax baat bi xottaa bi da nga koy dégg bu baax muy riir seen put gi ñoom dañ ciy insister bu baax. Ejemplo xam jirafa ejemplo mooy am misaal. Juan aw tur la comme Juan. Ejemplo mooy am misaal. dame un ejemplo jox ma misaal. Jirafa mooy njamala gi ak njamala. Jirafa mooy girafe. Jirafa xawla mooy ngunu moom fu ñuy kaafu ginaar wala ngunu daal liñ koy waxee wala picc wala dara loo xam ne dañ fay denc am mala mooy xawla kon xottaa la ñuy wax ci alphabet bi waaye bu nekkee ci baat bi bu nekkee ci biir ab baat wala commencement wala fu mënti nekk ci baat bi lay doon jardín Juan ejemplo jirafa xawla. La ka am nañ ka en général nag ka door naa ko xool waaye ci espagnol baat boo xam ne maanaam espagnol la jóge dëgg ci espagnol la cosaanoo mu commencé ka man gisuma ko wala xaw ma ko bokk bu fekkee ne yéen ñii di seetaan wala dara am na ñu ko ci xam ñu baaxe ma ko mais en général baat yi nga xam ne dañ ko jéegaane ci lay nekk comme lu mel ne kilomètre mooy ab kilomètre maanaam boo ne ñaata kilomètre la feek Dakar wala feek benn dëkk daal kilomètre maanaam distance bi maanaam kilomètre ka nga koy wax ci alphabet bi waaye bu dee ci biir baat ngay wax doo wax ka da nga naan kilomètre kilogramo mooy ab kilogramo kiosque mooy ab kiosque comme par exemple kiosque mburu wala dara yoo xam ne dañ fay genre cantine bu ndaw la daal mën nañ fa jaay leneen lu dul mburu mais ñun en général kiosque mburu la ñuy utiliser si Sénégal fii. karaté mooy art martial boobu karaté bi ñuy xeexe xam kon baat yi moom laa ci jot a trouvé yoo xam ne war nañ ko mën a utiliser mu dimbali ñu ci nga xam ne boo ko gisee ci baat par exemple ka bi da ngay xam ne la kilomètre karaté wala day xaw a yem ak français sax waaw yaakaar naa bii moom méttiwul. elle bu nekkee ci biir alphabet bi elle ngay wax elle waaye bu nekkee ci biir ni ñu ko waxee bu nekkee ci biir araf au lieu nga naan elle da nga naan le comme nga ne lecce mooy meew lecce mooy meew xam nga elle la ñuy wax ci biir baatu alphabet bi waaye bu dee dafa nekk ci biir baat le ngay wax lecce. ladrillo mooy ab mool bi par exemple un ladrillo ab ladrillo mool bi ladrillo maanaam mool brique yi ñuy tabaxe mool. libro mooy ab téere ab livre un libro ab téere libro. facile mooy lu yomb gis nga ngay wax facile libro ladrillo lecce waaw. baat bi nag ci espagnol dong la am mooy ñaari elle yi ñaari lë yi ñu naan ko yë xam nga yë comme boo nee kaaye am na ñu naan ko nuñ tudd kaaje waaye loolu lépp day dépendre rek ci fiñ ko maanaam dëkk biñ koy waxee comme bu dee comme ni ma koy faral di waxee langue yi mën naa doon ñoom ñëpp làkk espagnol waaye day wóote ci dëkk par exemple boo demee Espagne nañ ko fay waxee
boo demee Colombie niñ ko fay waxee boo demee Venezuela wala beneen dëkk prononciation mën naa wuute tuuti waaye ñoo yem li ñuy tekki xam nga calle mooy mbedd llamar comme nga ne llamame comme par exemple boo demoon Argentine par exemple chama lañ ma chamame bien vrai que ne lii lañ bëgg a wax llamame llamar mooy woo gallina par exemple am na ñuy waxee noonu waaye gallina mooy ginaar am na ñuy bokkul ak poojo tamit ginaar la waaye gallina mooy maanaam ginaar de manière générale quoi par exemple su nekkee nga yor ay ginaar ñu góor yeeg jigéen yeeg cuuj yëpp ñooy gallina las gallinas ginaar yi xam nga waaw janta mooy ab pënu oto par exemple wala vélo waaye pënu janta caballo mooy fas wi caballo fas calle llamar gallina janta caballo m noonu lañ koy waxee ci alphabet bi waaye nañ xool minute yi lan lay baat yi lan lay joxe comme su ma nee minuto bu boobaa ngay wax minuto mooy ab simili minuto simili mano mooy ab loxo dame la mano jox ma sa loxo dame la mano jox ma sa loxo mano mariposa comme mari tur wi mariposa mooy ab lëppaalëpp mariposa miel mooy lem manzana mooy pomme kon gis nga ne bu dee ci alphabet bi m la ñuy wax waaye bu nekkee ci biir waat yi day changer danaan minuto mano mariposa miel manzana mooy pomme miel mooy lem mariposa lëppalëpp mano loxo minuto mooy simili waaye m la ñuy wax bu dee ci alphabet bi la nañ tamit baatu n ci alphabet bi n waaye bu nekkee ci waat day soppeeku muy noche muy guddi noche n guddi nariz la nariz mooy bakkan nariz nido comme yaakaar naa am na meew mu tuddoon nido sax nido mooy ak am tàgg fi picc yi di tàgg di nen mooy nido tàgg nadar mooy feey kon da ngay gis ne n la ñuy wax bu nekkee dafa nekk ci biir waat ay waat waaye n la ñuy wax bu nekkee dafa nekk ci alphabet bi n waaye noche la ñuy wax muy guddi nariz bakkan nido tàgg nadar feey kon n lay doon ci biir waat ñë waaye bu dee ci alphabet bi ñ la ñuy wax la ñ maanaam noonu lañ koy waxee ci alphabet bi ñ waaye bu nekkee ci biir waat tey jii danaa ñë lay doon comme nga ne jaañ comme sama sant jaañ xam nga jaañ pequeño pequeño mooy tuuti pequeño año el año par exemple
el año nuevo at mu bees mi año mooy at año pequeño tuuti año at niña mooy xale bu jigéen bu dee niño xale bu góor niña la niña xale bu jigéen bi la niña ab xale bu jigéen ñappa mooy li wolof di wax wis ab wis maanaam buñ la jaayee dara wis la comme ngay jënd dara nit gi jaay la ba pare nga ne ko i la ñappa wis bi nag la ñappa mooy wis maanaam ñu tegal la ci dara loo xam ne mooy loolu ñappa kon ñ la ci alphabet bi ñ waaye bu nekkee ci biir waat ñë la pequeño año niña ñappa p la p bu dee ci alphabet bi p ngay wax waaye tey ju nekkee ci biir baat day naan p guapo mooy ku taaru ku góor ku taaru guapa bu dee ku jigéen ku taaru waaye guapo taaru rapido rapido mooy gaaw practicar mooy ngay tàggatu ci dara par exemple practicar tu espagnol xam nga tàggatu ji pour bu ko defee mu gën a yomb ci yow practicar tàggatu pato mooy kanaara yi nekk ci kër yi kanaara mooy pato pes mooy jën aw jën pes mooy jën wuy dund waaw bu dee nag jën wi maanaam génn nañ ko ci géej gi ba di ko jaay mooy pescado xam nga pes mooy jën wi nga xam ne mu ngi dund waaye tey buñ ko jàppee ba napp ko ba ma xam ne maanaam dee na mooy pescado waaw pescado lekk gi maanaam biñ jëlee bu dee pes rek xamal ne mu ngi dund guapo rapido practicar pato pes p waaye bu dee alphabet bi p ngay wax p waaye bu nekkee ci biir waat p comme guapo waaw kon sama gars yi tey dañuy yam ak yéen foofu rek bu ko defee beneen yoon ñu indilaat leen partie 3 bi nga xam ne dinañ ci yeggale yeneen araf yi indilaat leen ci yeneen leeral nii lañ ko fas yéene toppee ba muy jeex xam nga am na yeneen i détails yu am solo tamit yu nekk ci biir alphabet bi yoo xam ne bu alphabet bi matee incha allah dinañ ci indiwaat ay leeral ak yeneen yoo xam ne dina leen jariñ lool ci espagnol waaw kon mu ngi noonu comme ni ma ko waxoon ci début bi rek bu fekkee abonné woo ko woon ci chaîne bi boo bëggee yeneen leçon yi bu duggee nga gis ko abonneel nga bës cloche bi bu ko defee saa yi ñu dugalee leçon rek incha allah di nga jot notification ne Polyglot House dugal na leçon bu ko defee nga mën ko teewlu jariñu ci ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan tamit ngeen di partager vidéo yi jàpp ci liggéey bi waaw ndaxte noonu ngeen ci mën a jàppee bu ko defee ñun tamit ñu mën a gën a am courage gën a yegg feneen foo xam ne nit ñi nga xam ne soxla nañ jàng mi dinañ ci mën a jot bu baax a baax jërë ngeen jëf